أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit bokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu lislaam di sant yàlla sunu boroom di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wassalaam di sant Cheikhul Xadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy Cheikhul Xadim fii maqarrihi wa mamarrihi wa duyuuri ñu tolloon fi nag ci ñaar fukkeelu dëkk ak ñeent ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon te mooy jeewal waaw ci dëkk yi sëriñ bi jaar kon fii nga xam ne mooy jeewal bokk na ci bërëb yi nga xam ne sëriñ bi wàccoon na fa bi muy dem Ndar nga xam ne fa la daje ak soldaar sa ak ka leen jiite woon nga xam ne mi ngi jóge Louga te mooy commandant bu ndaw boobu foofu it fa la sëriñ bi jullee takkusaan foofu fa la sëriñ bi jullee takkusaan foofu it fa la fanaan moo tax gis nga muy wax ci béyt yooyu naan gannaaw boo xamee ne nii daje nañu ak ñi nga xam ne génnoon nañu wut si këram moom sëriñ bi te mel na ne amoon nañu ak xat lool ñoom ñëpp nag ci li ñu maase nag dox jëm nag ci ki nga xam ne mooy ki ñu yabaloon te mooy wazir bi gaaw lool te foofeet fa la ñuy julee takkusaan mooy ci gisaw sakoor nga xam ne sëriñ bi da cay wax melaw yoon wa ba muy dem loolu nag mi ngi amee woon ci bisub gaawu tolloog ñeenti fan ci weeru safar wala fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ama jay sasin di 1313 ci atum jullit tolloog 1895 ci atum tubaab mooy bi nga xam ne sëriñ bi génn na ci këram googu nga xam ne da ko sañcoon ci Mbàkke Baari nga xam ne fa la jullee suba Mbàkke Baari googu fa la jullee suba ba mu jullee suba ba noppi daal di tàggatoo ak waa këram bàyyi gannaawam ay bërëbam dëgmal nag tukki bi moo tax moo waxoon ci bayit boobu ne génn naa ci bisu gaaw di fukki fan ak juróom-ñett ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar boobu nga xam ne ci laa génnoon te mooy fukki fan ak juróom-ñett mu dellu wax ba tey ne samay bërëb wéet na sama waa kër it taqalikoonte na ak ñoom loolu lépp nag dara warul ko lu liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg moom mi nga xam ne mënuma ko tagg ba jot dayab taggoom kon ba tey dañuy fekk ci xaside gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko dënke ci arafi waxi sunu boroom ji di sama jaam yi day amut kenn koo xam ne am nga ci ñoom sañ-sañ wala doole te mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan waaw laysa laka alayhim sultaan booba mi ngi ci alxuraan yàlla di wax ak iblis bu ñu delloo ci biir xaside googu dañuy fekk turu dëkk bii nga xam ne mooy jeewal sëriñ bi andi ko ca ci bayit bu njëkk ba ak bayit bu ci mujj te mooy ayasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yaawali yàlla naagaloona iblis ci man ci jamono bi nga xam ne nii maa ngi jeewal li ko sabab nag mooy dama woo yàlla ci turam bi nga xam ne mooy alwali te mooy kii nga xam ne moo féetewoo ñëpp di leen saytu leen aar comme woo yatawalla saalihin ñi baax yàlla moo leen di taxawu ca bayt bu mujj ba gis nga moo wax ne naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblis indi jawali waaw maa ngi deyaaleeg sama borom deyaale naag sama borom ci di ko woo ci turam bii di nasir yow aji dimbali ji ak wali te mooy aji féetuwoo ji aji méngoo ji yàlla yaama aar yaama xagal iblis fa jeewal kon gis nga turu jeewal ñëw na ci bayit bu njëkk bi ñëw na ci bayit bi mujj ci biir xasida gi ci beneen bërëb it dañuy gis sëriñ bi di wax ne billahi faaraqtu nasaara jeewali wa gayrihi qatan bila tanawuli waaw
ci doole sunu borom ci kàttanu yàlla ci la taqalikonte ak nasaraan yi nga xam ne ñoom laa dajale loon foofee ci jeewal ak yeneen nasaraan yu bokkut ak yama dajaloon ci jeewal rek ci ndimbalu yàlla ci laa leen mane ba taqalikonte ak ñoom ba faaw ba duma dajanteeg rek ñoom ñu may indil ay fitna wala ñu may gañe comme noonu mu ñëw ci béet bi kon gis nga turu jeewal ñëw na ay yoon ci biir xasida yi kon foofu mooy fi nga xam ne fi la ñu jeexale mbirum jeewal ci liñ doon wax ci moom ñu ñëw nag ci kokki kokki nag mooy ñaar fukkeelu dëkk ak juróom ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fa kon bi nga xamee ne sëriñ bi julli na jullik suba waxoon nañ ca buntu bee nga xam ne mooy jeewal ne fa la jullee takkusaan fa la fanaan waaye ba nga xamee ne fanaan na ba julli suba nag ca jeewal ba beneen bis ba dugg muy bis ba ca topp te su ma juumut te sax ma juumuma mooy bisub dimanche la ndax gaaw la jógee Mbàkke Bari dimanche jooju nag ci la sëñ bi daal di wéy nag continuer ab doxam ba ni mu ñëwee fi nga xam ne nag mooy kokki te mooy bunt biñ toll nii kokki boobu nag moom fa accès fa lay yendu waaw fa lay yendu ci biir yendu gam fa yendu nag ci la daal di tàmbali nag xasida gi nga xam ne mooy asmaa ahlul bari tàmbali di ko way moo tax gis nga mu wax ca béyt ba mooy ci gisaaw sa kër boobu ne gannaaw boo xam ne nii yend nañu foofe ak yendu ci la nag daal di tàmbali nag di way xasida goo xam ne ci la ko yàlla defale daal mu am ab dugguwaay ba gën muy mu duxala sit fii nazmima bihi uni la madxala waaw ok kon foofu daal fa la yendu ci kokki ci bisub dimanche boobu gannaaw boo xam ne xëyee na jeewal ba julee fa suba xëyee fa nag jëm si kokki ba mu agsee ba kokki nag fa la yendu tàmbali xasida boobu di xasida asmaa ahlul badri comme noonu ma ko waxee beneen dëkk bi ci topp mooy Louga mooy ñaar fukki lu dëkk ak juróom benn ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon kon noonu yi la sëriñ bi woyee ci doxam boobu nga xam ne doxam guddi la waaw di guddi altine googu daal di jëm Louga nga xam ne fi nga xam ne fi lay yendoo woon comme ni ma leen ko waxee ci kokki ba mu fa yendoo fa la yendu ba guddi mu jullee fa gee ba mu fa jullee gee nag la fa daal di quitté la fa daal di jóge nag jëm Louga ci guddi altine googu nga xam ne yàlla daa def boobu weer wi mi ngi leer lool sëriñ bi nekk ci kaw aw fas nekk ci kaw mol wu xaw a mel ne lu jëbbu ñu koy wax awnullah te muy ndimbalul yàlla noonu lañ ko tudde woon ma soldat si ànd ak moom it ñi ngi koy bàyyi xel moom sëñ bi donc yi àndoon ak moom it ñi ngi dox ci gannaaw maanaam ñi ngi topp ci gannaaw sëñ bi mu mel ne muy taw maanaam muy dal ay dox yu ndaw loolu nag moo tax bu ñu seetloo ci biir Jasaawu Shakoor ba tey da nga ci gis sëriñ bi di wax ci ñaari bay di ne ñu daal di jóge foofu nag fa nga xam ne fa la ñu yendoo woon te mooy kokki ñu jóge fa nag dox gannaaw boo xam ne nii julli nañu gee gannaaw gee lañ fa jóge metti na nag waaye teewut rek ñuy muñ nee na avant ñuy julli fajar ci la ñu àgg waaw teewut wax ne bi ñuy rañaan ci guddi gi di dem lépp moom mi ngi def ay bayit maanaam nag di def daal ay bayit ba noppi nag di soññee waaw nga xam ne li maanaam nag di jàjjee waaw li ëpp ci aw làmmiñam mu ko doon wax moom sëriñ bi diir guddi gi li ci ëpp daal mooy ñaari bayti al imaamul Busayri yooyu te mooy koo xamee ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay dimbali ko kooku day boo daje woon ak gaynde ci ay got tamit doo jàq doo tiit moom gaynde ga sax moom mooy far am jafe-jafe di wax ba tey ne ni mu amee worma ak ni nga xamee ne noonu la ragloo ak ni mu màggee nga xam ne menn moom kese la soo koy xool nii bu nekkee ci biir xare bi maanaam nga xam ne na mu mel daal la mel yàlla na mu ko melal am xëyba am ak raglu am maanaa am
am lool jalaal su nekkee ci biir mbooloo mi mu àndal te mooy mbooloom xare mi wala mu ne ci biir aw nitam kese noonu moom daal na mu mel la mel amatu changement amatu soppiku yàlla na mu ko bindee ci worma ak mu am xëyba am jalaal noonu rek la mel màggaay ga ak maanaa ba daal noonu rek la mel fekk bu sëy di yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay melal foofu waaye sëriñ bi ñaari bayt yooyu moom la faral loon ci guddi gi di ko wax nga xam day mel ne moom it comme ni mu àndee ak soldat si ak mbooloo mi ko dar loolu danañ am lu baree bari luñ ci dégg daal waaw kon noonu la sëriñ bi nekk ba ni mu ñëwee Louga nag ba mu fa ñëwee fa la daa di jeexal bëccëg ga maanaam day mel daal maanaam fala mel na lu xaw a yendu xañ na naaja na fa agsi waaye ba mu ñëwee daal bëccëg bi daal la ëpp ca bëccëg ba moom foofu la ko def daat fay jugee gannaaw boo xam ne julli na takkusaan waaw day mel ne Louga la jullee takkusaan daal di jëm nag Ndar foofee nag ca Louga fa la jëlee saxaar gi nga xam ne moo koy yóbbu Ndar moom sëñ bi kon lu jëm ci wàllu Louga foofu la jeexee ñu ñëw nag ci ñaar fukkeelu dëkk ak juróom-ñaar ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaaroon na fa te mooy Ndar kon ci béyti sëñ Tuubaa yi dañ ci gisee ne turu Ndar ñëw na ci waaw yàlla nafa li xayrillahu xablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari nax yi nga xam ne xañ na mi ngi woon ci man ci sama xel yàlla dindi na ko yàlla dàq na ko yóbbu ko ci keneen ku bokkut ak man waaw te ma ngi ko defoon suñ borom bi muy def lii mi ngi ko defoon ca bu njëkk mooy maanaam ci jamono yi nga xam ne maa ngi Ndar lépp nag ci barke ak ci jaarale ko ci ahlu badr yi nga xam ne seenu njàmbaare tax na ñu mel ni ay gaynde maa ci seen barke daal ak seen ndimbal ci la suñu borom dinde lépp loo xam ne ay nax-nax la woon nekk ci man ci jamono bi nga xam ne maa ngi tollu Ndar suñu borom dindi ko ci man ba mu set daat koy yóbbu ci keneen ku bokk ak man kon turu Ndar ñëw na foofu ci biir bayit boobu nga gis ne ci beneen bayit bit sëriñ bi daal di wax ne foofee nag ca dul ba mooy Ndar fa la ñu sax nag waaw maanaam foofee la ñu nekk waaw nekkinu tar daal wu metti nga xam ne daal gaa ñi ñu ngi ko wër di ko bàyyi xel di ko fuuglu ko def yëf loolu kon day mel ni mi ngi junj foofu dëkk boobu di Ndar gis nga ba tey waxaat na ne jamono yi nga xamee ne ni jamono bu xaw yàgg la ma nekk Ndar maa ngi doon jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne nii moo ma fegal ay noon moo ma fegal ay nax-nax ci tagg mu ko doon tagg wala ab liggéey daal boo xam ne doon na ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax yàlla andil ko ci loo xam ne moo ko fegal ay noon moo ko fegal lépp luy nax-nax gis nga kon turu Ndar ñëw na foofu ci béyt boobu kon daal Ndar mooy capitalu ñoom français yi al istimar al français yi di colonisation bi Ndar moo nekkoon seen capital ca boobu jamono fa lañ daan lijjantee daal seeni affaire diirub ñu nekk ci biir réew mi di doxal kon foofu ca Ndar fa lañ jëlee dogal bu définitivement dogal bu mujj bi pour yóbbu sëriñ bi fañ ko yóbbu te mooy Gabon avant loolu nag fekk na ñu xaw a déng lool ci mbirum sëriñ bi waaw ñii ne nañ ko fi bàyyi bañ ko yóbbu ñii ne nañ ko daal di maanaam nañu jël bakkanam ñii ne nañ ko daal di yóbbu rek léegi moom nañ ko daal di génne lu mel ne lii mooy ñett yi ma wax fii te mooy ñu jël bakkanam wala boog ñu exil ku génne ko wala boog ñu bàyyi ko fi loolu moo li amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mel ne sëriñ bi donn gi mu doon yonent bi loolu doon laa ne ko ci loolu comme ni nga xamee ne rek ni mu ñëw ci alquran wa is yamkuru bika allazina kafaru gis nga waaw fàttalikul boobu nga xam ne ñi weddi ñi ngi lay fexeel waaw di def ay pexelal pour benn ñu bàyyi la fi xaj na wala bokk ñu jël sa bakkan wala bokk ñu jéem laa génne waaye lii nga xamee ne ni am na te mooy ñett yooyu nga xam ne ñi ngi ci doon déng gannaaw bi nag ci fin bi ci la ñu dëppoo nag ci la ñu d'accord ne nañ ko daal di génne nag yóbbu ko ci réew yu sori ya te mooy foofu ñu koy boon muy Gabon laata dogal bi nag di wàcc ci sëriñ bi muy dogalu bu yóbbu ko Gabon
ñi ngi ko tëjoon moom sëriñ bi ci ak néeg bu xat waaw fa lañ ko yóbbu woon dal néeg boo xam ne wax dëgg yàlla boo koy xool ak na mu xatee néeg bu na mu tuutee ak na mu xatee bàyyi ma sax wala su ko faa dugal sàkkantumaak nit waaw doomu aadama rawatina di nitug yàlla koo xam ne ku ñu wormaal la ku mel ne sëriñ Tuubaa waaye nag ànd ak loolu yi nga xam ne def nañ ko yëpp mooy foofu ñu ko dugal yëpp te sëriñ bi moom saa bu nekk rek ak ngëm gu dëgër la ñuy gis ci moom ak ngëm gu dëgër ci yàlla la ñuy gis ci moom ak jeex takk ci yàlla la ñuy gis ci moom waaw nga xam ne daal saa bu nekk day gën a dëgëral di gën a wane ne moom ragalul ku dul boroomam amut kenn ak kum mën a doon koo xam ne mën nga soxlaal am xelam mën nga koo soxlaal maanaam mën nga koo tiital ba tax moom mu fàtte màggaayu yàlla maanaam saa bu nekk daal suñ borom lay teewlu suñ borom rek lay bàyyi xel te amul kenn koo xam ne mën nga koo gàllankoor ba loolu mu ñàkk ko def ab tubaab mënu ko nit ku ñun mënu ko buur mënu ko ak lu mën a xuppe kon daal sëriñ bi mooy kenn koo xam ne daal ku wéet la ci taarixu nit ci histoire nit koo xam ne nii ni mu wéetale yàlla am na kenn ku wéetal na yàlla noonu moom daal wéetal na suñu borom wéetal koo xam ne nii moom rek moo ko def jaamano suñu borom ci bërëb boo xam ne nii ku ca mës a dugg sa xel mi du nekk ci ludul noo génne ci bërëb boobee rek waaw noo rocc ko ba gaaw génn mucc loolu rek la sam xel di dem waaye moom ba mu ca duggee am xelam mépp nekkut ci lu boromam waaye yemu ci sax daal di jukk daal di jaamu boromam ci bërëb boobee maanaam ci bërëb boobee ndax ña ngi ko indi ci benn saal boo xam ne ay noonam rek ñoo fa fees waaw ñoo xam ne ñoo ko doon jaxase ak tubaab bi nga xam ne boo xoolee seen kanam day nekk xar kanam yu ñëkk maanaam xaram kanam yu ñàng seen xolit fees del ak ay mbañeel yoo xam ne dañ koo bañ sëriñ bi mu mel ne foofee di saal boobee ju ko dugaloon amu fa kenn koo xam ne mën nga ne kii ab maanaam ku koy aar la doon avocat ci moom di ko défendre amu ko fa moom daal sun boroom rek la àndal ci bërëb boobee nga xam ne comme ni mu leen ko waxee mooy maanaam saal boobee ñu ko dugaloon waaw sun boroom rek maanaam la fa am kum fa koo xam ne moom la fa àndal waaye malgré loolu lépp teewut sëñ bi julli fa ñaari rakka waaw sëñ bi daat fay julli ñaari rakka ba mu jullee ba noppi daal di wéy nag ci lim baaxoo di def rek te mooy di jàng alxuraan di def zikr loolu la daal di continuer di ko def moom mi nga xam ne nag moo doon dirige jataay bi daal di mel ne nag lu bëgg sëriñ bi daal di saxal ne liñ ko tuumaal dëgg la wala boog mu dàq waaw maanaam daal loolu mooy lim bëgg sëriñ bi def ko te da koo bëggee nu metti nag bëgg daal sëriñ bi daal di jublu ci loolu waaw benn mu saxal tuuma yi nga xam ne moom lañ ko jëmale wala boog mu dàq ko waaye sëriñ bi moom lam bëgg rek mooy moom mi nga xam ne nii moo ko tuumaal waaw moom mi wax ne sëriñ bi day def lii wala yu mel noonu ñu andi kooku ci kanamam mu jàkkaarloog moom ba mën a wax ak moom loolu la sëriñ bi bëgg kon da ngay seet njàmbaare gi yi nga xam ne sëriñ bi wana ne ko ci bërëb boobu nga xam ne bërëb ba ni mu ñànge ña fa nekk ni ñu ñànge waaye taxut ñoom ñu tiital ko taxut ñoom ñu mën ko ragalloo ba tax mu ragal ba talitu gannaaw ci la mu nekkoon kon laata jant bi di so ci bis boobu ci la sëriñ bi ñëw Ndar comme ni ma leen ko waxee nga xam ne mi ngi jóge Louga bi mu julee takkusaan jëm si Ndar avant jant bi so la agsi Ndar ba mu ñëwee Ndar it fukki fan yi mujj ci weeru safar ak weeru gàmmu yi lépp lu dul bis ba mujj ci weeru gàmmu wa lépp maanaam mi ngi ko def Ndar nga xam ne kon fukki fan yi mujj yi ci weeru safar wi ak weeru gàmmu yi lépp lu dul bis ba ca mujj diir boobu yëpp sëñ bi mi ngi ko def Ndar bis ba mujj ca weeru gàmmu wa nag nga xam ne sëñ bi defu ko Ndar moo bisub alxamis la woon nga xam ne ca la sëñ bi continuer dem Ndakaaru gannaaw boo xam ne nag
xasida googu ma leen wax ne mi ngi ko tàmbali woon maanaam ci bi mu nekkee xokki di asmaa ahli badri foofu la ko tàmbali woon waaye ci foofu yi ca Ndar maanaam fa la àggalee jëmmi xasida googu waaw. kon bis boobu nga xam ne mooy bis bu alxamis bi ci la sëñ bi continué nag daal di dem Ndakaaru kon foofu la Ndar jeexee kon ñu ñëw ci Ndakaaru nga xam ne mooy ñaar fukkeelu dëkk ak juróom-ñett ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaaroon na fa. bu ko defee nag ci kemtulaayu dellukaay yi nga xam ne ca la ñuy dellu ci gëstu bi ñuy def nii ci mbirum sëñ bi muy dëkk yeeg yu nu mel bu ñu delloo ci dellukaay yooyu nga xam ne ca la ñuy sukkandiku ci taalif bi dañuy gis ne sëriñ bi mi ngi ñëw Ndakaaru avant jant bi di so waaw avant jant bi di so la ak si Ndakaaru ci jëmmi ngoonuk alxamis googu nga xam ne moom laa leen wax léegi di bis bi mujj ci weeru gàmm yi nga xam ne alxamis googu la gonte Ndar waaw jëm si Ndakaaru fekk boobu daa woor kon alxamis boobu avant jant bi so ak si na Ndakaaru ginnaaw nag mi ngi ci koor gi nag mu tàmbali nag di préparer pour ndogu ci yenn ci ay bërëb yenn ci ay kër yoo xam ne fa lañ ko yóbbuwoon maanaam fa la nekkoon waaye bi nga xamee ne mi ngi nekk di waaj ngir waajal dog waxtu ndog bi ci la benn waaye rek ñëwee mel ne da koo soxla bëgg ànd ak moom ba mu ñëwee mu daal di jël sëñ bi ànd ak sëñ bi yóbbu ko ci benn néeg bu xat bu lëndëm bu tàng boo xam ne néeg bi dañ koo tookee maanaam dañ koo waajal pour rek spécial pour mën a mbugal nit ki daal mën koo teg coono mën koo faat loolu rek moo tax ñu waajal néeg boobu defar ko ñu daat fay dugal sëñ bi nag waaw sëñ bi daat fay fanaan guddi googu nga xam ne guddi gu histoire la ndax mbooloo mépp xam nañ ko waaye sëñ bi fanaan fa di muñ di sant yàlla di gërëm yàlla di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di jàng alquran wax nañ ni jàng na fa suratul baqara ak suratul al imran di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla def nag bi nga xamee ne ni jàng na suratul baqara ak suratul al imran ab dënnam daal di ubbeeku am xelam daal di dal bu baax a baax moo tax sëriñ bi di wax ci ñaari bayt yi loo xam ne mooy firndeel dugal gañ ko dugal loon ca néeg boobu nga xam ne mooy néeg boobu nekk ca Ndakaaru ak nañ ko waajale ak la fa xew moo tax sëriñ bi di wax ne nafa li gayrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu lmakkaaru suñ boroom dàq na mboolem lor joo xamee ne nii ki nga xam ne moo ma doon fexel moo ko doon xëcc di ko diri pour bëgg mu agsi ci man waaye yàlla dàq ko mu dellu ca keneen ku dul man loolu yi nag ca Ndakaaru la amee woon daal di wax ne ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi su ma fàttali ko fanaan googu ñu ma fanaan loo woon ca nee boobee ca Ndakaaru sama xelit dem ca buur ba nga xam ne moom moo defal loolu ak installé ga ma fa installé bàyyi ga ma fa bàyyi bëgg ma nefe ci biir nee ba sama xel laal du nekk ci lu dul rek jug jihaad ak nasaraan yi ci ngànnaay lu ma am moo xam ay xeej la ak lu mën a doon waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may defal moo may wax ne ma loolu matu ko waaw nga gis na kon ci beneen bërëb ba tey turu Ndakaaru ñëw na fa te mooy lin muntaqa wa jihatu fi Ndakaaru zikran bihi qad kubkibal makkaaru waaw loolu gis nga turu Ndakaaru ñëw na foofu ba tey kon ci bis boobu nga xam ne mooy bisub ajuma bi maanaam ci subag ajuma gi xam nga wax naa leen ne guddig alxamis gi guddig ajuma gi la fanaan foofu léegi nag ca suba ga te mooy bisub ajuma boobu nga xam ne moo njëkk ci weeru rakki gàmmu gannaaw bis ba mujj ca weeru gàmmu la jóge woon dara ñëw Ndakaaru ñu fanaanal ko comme noonu ma ko waxee rek kon bis ba ca topp mooy bis ba ca njëkk ci weeru rakki gàmmu tolloog bisub ajuma di 1895 di ñaar fukki fan ak benn ci weeru maanaam septembre bis boobu nga xam ne mooy bisub ajuma boobu nag
di bis bu njëkk ci rakki gàmmu comme noonu ma ko waxee ci la sëriñ bi nag dugg nag ci bato bi daat fay yendu nga xam ne ci biir bato bi la yendu daat fay fanaan waaw di bisu ajum boobu fa la yendu fanaan fa maanaam ci biir bato bi la yendu ci biir bato bi nag la fanaan bañ xëyee nag ba ca gaaw ba nga xam ne mooy ñaareelu fan ci weeru gàmmu ci la bato bi daal di départ nag bato bi daal di départ waaw jamono bi nga xam ne bato bi mi ngi waaj a costé di départ nag am na mbooloo mu bari ci taalibe yi ñëwal ko foofu moom sëñ bi di jooy maanaam di tàggatoo ak sëñ bi di jooy ci la ñu ñëwee nag di tàggatoo ak sëriñ bi mbooloo ma ñëwoon di tàggatoo ak moom di jooy bokk na ca nga xam ne sëriñ bi moo mi ngi leen di tudd muy Cheikh Ibra Fall nga xam ne Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ko ci ak dëggoom ak jeexam ci bëgg sëriñ Touba nga xam ne moom lay sëriñ bi di junj ne saahibul qalbil waja mooy borom xol bi nga xam ne am na lu ko naqari ba tax mu doon jooy kon Cheikh Ibra Fall moomu ak gaal gi nga xam ne moo yeboon sëriñ bi di bato bi moo tax sëriñ bi wax lii ci béykat yi ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëme ji moo ma xamal ci ba ma nekkee ci biir bato boobu ne man maay kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne mooy borom madina wa qaalat safinatu almumtalia xaylulatan maa almabiti bil fia gis nga loolu wax ne ba duggee ca bato bi daal di départ façon waaye bato bi dafa yandu mu mel ne ñu ngi cay def ay bagage moom daal ñu ngay sëf ba mujj mu fees dell waaw yëmut sax ci yandu ko waaye dafa fanaanaat ànd ak mbooloo ma nga xam ne ñoo nekkoon ci biir wa jaahu fi fulkihi lmashhuni muriduhu ayu fatan mamhuni bi mu nekkee ci biir bato boobu nga xam ne mooy gaal goo nga xam ne dañ ko duy ba mu fees ab taalibeem nag dikkal na ko fa te mooy Cheikh Ibra Fall moomu comme noonu ma ko waxee waddaal murida thumma rajaa ila al jazirati bi qalbin wajaa waaw léegi nag mu daal di tàggu murid ba te mu Cheikh Ibra Fall daal di delluwaat nag ca Ndar ànd ak ab xol boo xam ne daal xol bu am métit la ndax loolu nga xam ne mooy li xew kon xam naa lu jëm ci Ndakaaru foofu la jeexe buntu bu njëkk bi kon daal ci gàttal nga xam ne boobu ba léegi ci lañ doon wax band yi jàll yëpp ci lañ doon wax te mooy dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa jaaroon na fa avant muy dem ci tukki géej gi kon loolu mooy buntu bu njëkk bi léegi nag ci beneen band bi ñëw incha allah ci ni ñuy duggee nag ci buntu ñaareel bi nga xam ne mooy bërëb yi sëriñ bi nekkoon ca bam nekkee ci géej ga ak yoonu géej gi kon xam naa ñu la fa band bi incha allah yàlla na yàlla defal dëgg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu